dikkati na réewum Sénégal day ndaw yaa ngi dund misère goo xam ni maar day taali tribune yéen kaay moo ko xëyee yéen kaay bi de média bi naan maan banxal sa baaraam ma ne ko ay ca mbaadu damm ma nga naan maan chômage ko tongal na xale yi drogue baa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi rax ci dooli violence bi moom te violence bi suba teel yéen kaay naan maan violence bi day ñu ngi koy salfaañe ba bitim réew suñu ndaw yi ma ni la ñi ngi faatante ba ca bitim réew xale bu góor bii di sénégalais moo faat moroomuk sénégalais am teewul faa ca Maroc fii la violence bi tollu les ko yéen kaay naan kon weesu na ko ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi kenn ki jam moromam mu faatu nag yéen kaay bi dee média bi naan man dikkal ci man turbine man ne la diggante ñàkkub xëy drogue boo xam ne ndaw yaa ngi koy jëfandikoo ba maar day taali ndaw ñaa ngi dundee violence goo xam ne it maar day taali misère la goo xam ne jeunesse sénégalaise bi day man ca tabbi tappet fa yàllaahu turbine naan maan amul benn régime boo xam ne dig nga ndaw ñiy utik saafara muy chômage bi moo tax it ak loo ci mënti dégg maire ba futu la jakarta maan ñi àndal ci lu miti li yéen kaay bi média bi naan ñoo ngi koy dund critique yéen kaay naan maan waxtu woowu ñoom professeur d'université yi day daal dina ñuy gedd amphithéâtre yi bu dee kay fa yàllaaxu wan ko ginnaaw bureau national bu syndicat autonome bu jàngalekat yu supérieur yi di SAES te sigi coor ka ñu toll xamle na ni ñaari fan dees na banque seeni loxo deesu ko jàngale ngir naqarlu nag ñàkkub jébbal pension retraite yi nga xam ne jàngalekat yi faatu joxatuñ ko seenu njaboot te moo ne day bari nay jéego yoo xam ne def nañ ko ngir améliorer système bu retraite bi waaye yéen kaay bi naan maan France taali xidéem daal yéen kaay bi dee média bi moom turbine naan maan lii xew ci réew mi te kenn mënu koo justifier kenn xamul fan lañ ko teg mooy njëg yu cher yi saaku suukar bi yegg na ci juróom benn junne ak ñaari téeméer moo ne day ci Gàmbi gii nga xam ne sori wunu ñeenti junne ak juróom benn téeméer la fay jar bidongu dawlin bi jar fii ci Sénégal ñeenti junni ak juróomi téeméer ca Gàmbi mu fay jar ñetti junni ak juróom benn téeméer situation boo xam ne ma ngay encourager fraude ba nag turbine naan maan tension ak di gën a suuxal nag suñu koom le quotidien naan maan koomu réew mi bàjjo bi ña ngay njootu ne càcc goo xam ne mësta